responsabilité laay wax bul tiital nit ñi nga wax leen dëgg moo ko gën gis nga ab askan boo ko naxee bis bu yeewoo ba ne dañ ma doon nax gis nga doom bu toogee ba ne bàyyi ndeke dag ma doon nax loola mooy lu tubaab yi di wax papa timan ñooñu nag dañ ko waxee ci seen culture waaye ñun ñu waxee ko ci seen culture. d'accord papa dag ma doon nax. naxaate baaxul nax aw askan baaxul li ñuy wax tiitlaate mu ñëw léegi rees ku nekk xam ne il est biñ ko waxee jur na lu positif nit ñaa ngi raxasu ñu ngi dugal plus d'hygiène ñu ngi dugal plus de nangam. biir loolu nag ab feebar dana ciy jóg waaye warulaa xañ sa dëkkandoor warulaa xañ sa dal warulaa xañ sa ngëm diini warulaa xañ rôle yi ñu distribué ko journaliste bi def liggéeyam médecin bi def liggéeyam keneen ak keneen ak keneen ku nekk def liggéeyam waaye bu ñu demee ba nga xam ne lépp liggéeyu le président général caporal je ne sais pas gendarme tout à la fois journaliste dégg nga su ko defee mooy lépp à la fois moo ñuy delloo ca lawoon ci Allemagne SS buy def sécurité ak Goebbels buy def presse su ko defee lépp du tourner ci moom bu yàggee du baax ki lay critiquer nag daf laa dimbale ci soo ko déggee waaye xeexu la bu fekkee nag dem nga ba nekk un dictateur ci sa biir yëf yi maa ko moom samay mbokk ko moom damaa falu waxoon nañ ma ko ab seet waxoon na ma ko ay gisaane waxoon nañ ma ko ñeneen géntaloon nañ ma ko mosoon nañ dugg ci benn illusion dana tax ba ku jógate rek nga ne ko yëngatu ma rëy feebar la dictature feebar la dafay dal ay nit. bon ci dictature la ñu toll pour yow. ci yoonam gis nga dictature dañ cee yegg benn glissement la bu ñuy yegg nee naa la Hitler a été démocratiquement élu comme Macky Sall waaye glissement mais tëkkale ñaari garaaw na quand même. déedéet histoire alxuraan ñun de bam ñuy jàngal ay extrémité la ñu jàngalee Firawna la ñu jàngal Aad la ñu jàngal Samud la ñu jàngal asxaabu laykati la ñu jàngal man je pars d'une culture boo xam ne tableau bi waxtu wu koy def daf lay won benn fële wan la benn fii wan la nag bii ngay gis nii muy ndaw ab kuti su màggee xaj rek lay doon. ahlan wa sahlan fi Nourul Huda TV.